alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombulaan. kon ba léegi nii saar wi dafa mel ni moom toujours buy wax rek day woote ci baatub amanoo. mu mel ni kon dafa mel ni yi ñuy wax yëpp pour mu dugg ci sa xol il faut nga nekk koo xam ne ku gëm yàlla nga. mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aaya ji ci toppaat fi mu ne ba léegi yaa ayyuha alladina amanu la indiwaat. in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. kon dafa mel ni mi ngi bëgg a dugg ci société bi. kon Cheikh Moustapha bismillah duggal ci aaya jooju. jazakumullah xeyran Cheikh Khadim. laaya jooju comme ni nga ko waxee. mën nañoo wax ni maxaawir yi nekk ci saar wi. buñ ko sañee wax. saar laaya ji bokk na yi ci ëpp solo. waaw comme ni nga ko waxee léegi nga xam ne julit ñi gëm yàlla. ñoom lay waxal moo tax mu baamu yaa ayyuhal ladina amanu juróomi yoon ci saar wi ak yaa ayyuhan naas benn yoon. nga xam ne kon ñi gëm yàlla lay waxal ak nit ñi nekk ci penc mi. yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu am nañu jàng fatathabbatu wa fiha wa tahta alfathi qul fatathabbatu min athabt wal ghayru albayana tabaddala. sunu borom tabaraka wa taala foofu dafa ñëw di régler problème bu am solo ci penc mi nga xam ne mënees naa wax ni li ñuy wax duruus axlaaqiya ay leçon de morale yu am solo yoo xam ni dana defar lu bare ci penc mi rawatina boo ko wàcce woon nag fii nu toll tembe ci adduna bi ni mu tëddee nga xam ni daanaka gisukaay yeeg waxukaay yi daa mujj doon rek benn maanaam loo xam ni mënees na ko gàttal ni ñu ko waxee ab case bu ndaw ba nga xam ne tey fa gën a sori ci Australie la fa xew day daal di feeñ ci fii ma toog ci Sénégal fa gën a sori ci Asie la fa xew day daal di feeñ ñun ñëpp ñu yem ci su ko defee kenn ku ne maanaam accès ci loolu nga xam ne mooy internet bi ak ci réseau yi di ca soppax ni ko nu mu ko soobee foofu nag mu jaadu ñu tiitaat jëlaat laaya yu demee nii too ko sunu kanam ndax kat mën nañoo dugal ci guute goo xam ne kenn du xam fu ñu jëm moo tax sunu borom tabaaraka wa taala ginnaaw bi nga xamee ne laaya ci li ko tax a wàcc mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa dalal kilifa gu mag goo xam ni dafa bokk ci waa Banul Mustaliq muy Xaaris ibn Diraar nga xam ne ginnaaw ga nekk na goro yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaw muy waajur Maymuna biñ ñëwee bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam tuub dugg ci lislaam ànd ak nag Hamas lool ànd ak Pastef lool ni sang bi li ma bëgg mooy nga yebal nit ma dajale azaka yi nga xam ni wax dëgg yàlla l'islam aajo woon na ko ñu mën leen koo jox yonent bi daal di jël al Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt yónni ko foofa ngir mu dajale azaka yi bi mu ñëwee ba ca yoon wa nee nañu dafa seen mbooloo ñu bocci seen i jaasi fekk xamut ni loolu aadala ci ñoom mu wëlbatu ko daw tuumaal leen ni yonent bi dañ maa bëggoon a faat ba noppi lànk ba ñu joxe azaka am ñeneen ñi déedéet dafa am lu doxoon seen diggante ñoom ak moom ba tax mu tuumaal leen te fekk dara xewut mu dem wax yonent bi sax li mu ko wax yonent bi daal di mer lool waaye mu ànd ak dal ànd ak sago ndax jàngalekat bu tol noonu ak yàlla sunu Boroom ni mu ko wóoloo ba jox ko wax yoom kooku nekkul koo xam ne day doon rek koo xam ne dañ naan dégg tël rek ne ay wa dammu na jeex na déedéet dafa ànd ak dal daal di woo Xaalid ibnul Walid ni ko demal ci dëkk ba waaye boo demee na nga teey bul dem rek song nga xoolal ma ba xam ndax li ñu njort ci ñoom loolu moo am Xaalid ne ma ñëw dégg waa dëkk bi bu nodd jotee ñu nodd bu julli jotee ñu julli pratique islamique yëpp ñu koy def mu nee na ma daal di ñime ba dugg ci dëkk bi laaj leen xam ni mbir mi demewut noona nee na ma ñëw ci yonent bi sax sam leeral ko loola fekk na sax kilifa ga ñëw faf ànd ak mbooloom ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kilifa ga leen tuumaaloon déedéet kilifa gi nga xam ni moom mooy kilifa waa Bani Mustaliq ñëw ci yonent bi ànd ak mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ndax da ngeen ma lànk bañ a joxe azaka mu ne wallahi noo ngi giñ ci yàlla ni gisuñu sa ndaw nun kay danoo yàkkamti ko woon ngir gis sa ndaw ba jébbal ko moo tax ñu génn ngir gàttandu waaye mosuñu am yéene ju mel noonu nee nañ foofu yonent bi daf ni at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan
ndànku day ndekete lu am solo la waaye yàkkamti ci mbirum seytaane la gis nga foofu sëriñ Xaadim kon lim ñuy jàngal noonu buñ ko bëggee wàcce ci dundu gi mooy ndekete xibaar bu ñëwee jëfandikool ñaari yi alquran wax at tabayyun wa tathabbut ñaar yooyu nag bokkuñu Hamza Kisaay tathabbut lañ jàng ñun ñu jàng tabayyun tabayyun mooy jiitu tathabbut tabayyun mooy xibaar bi na nga ko vérifier ba mu leer ni wér na xibaar bi nga xam da nga koo jot tey nga ne man day maay kii njëkk a publier xibaar bi maa koy njëkk a diviser maa koy njëkk a tasaare am na ñoo xam ne tey buñ bokkee ci ñaar fukki groupe ñeen fukki groupe day mel ni ñoom dañoo bëgg na ñu ni diw moo njëkk a tasaare nangam su ko defee tabayyun amut rawatina xabaar yi nga xam ne ta'ummu bihal balwa maanaam xabaar yoo xam ne lu sensible mën naa tas am penc mën naa yàq ab sëy mën naa yàq lu baree baree bari foofu da ngay biirlu xibaar bi ndax wér na ba noppi bam leer ni wér na alxuraan ñëwaat ni fa tasabbatu ci ñu ko jàng tasabbut mooy lan mooy ci misaal ni ma la ko mën a waxee biirlu nga ba mbir mi leer nga ne nag naa teey naa dal ba xool ku mel ni sëñ Xaadim mi wóolu naa xelam nga naa sëñ bi dama fay jot xibaar bu doy waar ndax jàpp nga ni wares na koo mën a tasaareem déet su ko defee moom bu xoolee xam ne lii de mën naa tas am penc déedéet ndax du lépp lu wér nga war koo mën a tasaare du lépp loo xam ne sax ab safaan la nga sañ koo tere cheikhul islam bi mu gisee waa Tataar ñuy tëtër maanaam ñuy tërëf naan bay tërëf bañ nee ko cheikh naa teg ñoo jox ndigal ñu teelee leen lee ñuy def ndax xam nañ sàngara ab safaan la daf ni bàyyi leen ak seen yëf ki gàtt àlloo mel ni man day jàpp ne kon de moom day mel ni day ko séene ak di nangu lu bon fekk moom daf leen a sut àll wa mu ne leen xanaa xamu ne ni ñii bu fekkee dañoo dem ba wuri ànd ak seen i xel dañuy dugg ci kër nit jullit ñi ray ñi jàpp seen i jigéen def lu doy waar te bu fekkee nag dañoo ànd dañoo seen i maanaam seen i xel daa muuru ñu may jullit ñi jàmm ak salaam moo tax loolu fiq la. foofu xam naa ne bala maa jox seen Xaadim dinaa la laaj lu tax mu ne in jaakum faasiqun même koo xam ne faasiq la rek. ci la ñuy vérifier ab xibaaram waaye wala. foofu ñett la alfaasiqu wal kaafiru alfaasiqu wal kaafiru wal munaafiq dafa am koo xam ni moom faasiq la faasiq mooy koo xam ni dëgg la ñi moo wax ni ab yéefar la wal faasiqul milli dul usyaani lam yunfa anhu mutlaqul imaani. su génn topp la rek. maanaam ab julit la waaye léeg-léeg mu naan sàngara. léeg-léeg mu sàcc. léeg-léeg waliyaas billah mu njaalaw kooku da nga naan rek julit bu safaanu la waaye nag sañoo dàq ci moom ni amatul dara ci ngëm yàlla am moom daal la fa mu tolloon rek foofu la toll ci ngëm yàlla ak ci mooy borom bi tabaraka wa taala xabar loolu day wone li ñuy wax qabulu xabaril waaxid maanaam nit ki mën naa doon kenn ku maandu andi ab xibaar ñu nangu ko wuuteeg ñu koy dàq wuuteeg ñu koy dàq nit ki mën ngaa andi xibaar nekk kenn ñu nangu sa xibaar waaye nag du tee faaw ñu ànd ak vérifier xibaar ngir mën a déglu foofu alfasiq am na ñu ne mooy alkaadib mooy kuy wax lu dul dëgg ndax ku toll ni kilifa googu di Uqba Walid kilifa la ci lislaam ndax ñi mën nañoo wax ni fasiq la moo tax am ñu bari ñoo xam dañ koo tawil ay tawilaat yu bari yoo xam ne amaana loolu taxuñoo jóg waaye li ñu yitteel foofu mooy yar sunu bopp ci pénc mi ba xibaar bu ñëwatee ñu ànd akuk dal ba mën koo tabayyun leerlu ko waaye ànd akuk dal ba nañ koo tasaare. xibaar boo xam ne sa soxnaa la ko andil xibaar yi am ci biir kër yi nga xam ne mën naa tas ci kër. ngoo xàmmee liñ ci war a tasaare ak li nga xam ne itam wërta génn rawatina ci contexte bi ñu toll na seen ko defee ñu jox seen Xaadim xëy na aaya ji moom aaya ji riche la moom itam seen Xaadim bismillah aaya ji xëy na waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Moussa saar wi ni ko sëñ Moussa waxee boo xoolee laay guddut bariwut lool ndax jàpp naa ne fukk ak juróom-ñett la waaye xoolal li fi ñëw ci yaa ayyuhal ladina amanu juróomi yoon ñëw na ko ci ne bàqara lépp boo ko jëloon fukki yoon ak benn dong la ci yaa ayyuhal ladina amanu ñëw ak lim toll loolu daf lay jox ne la iman qadiyatul iman lu am solo la lu yàlla rëyal la ci biir saar wi ndax saa yu ne yaa ayyuhal ladina amanu rek day indi loo xam ne daa dàqonteeg iman li muy tere def ko dafa dàqonteeg iman te bu ngeen seetloo saar yi sëñ Moussa li ci gën a bari wax la mbirum wax la laa tarfa'u aswaatakum wax kàddu la innal ladina yunaaduunaka kàddu la
inna alladina yaxudduna aswaatahum kaddu la ba ci lii naba kaddu la ba ci suxriya li ci gën bari léeg-léeg kaddu lay doon xeeb nit ci kaddu kon ndekete làmmiñ lu rëy la lu mën a yàq la nit ki mën naa mën a julli mën naa woor mën naa def lu baax lu bëree bëri mais problème mu làmmiñ la am dafa am yenn xibaar yoo xam ne xool yàlla waxut bi xabarin dane bi naba xabaar boo xam ne si bu utile la boo xam ne si mën naa tas ko mën naa yàq lu rëy loolu la ñuy wax naba loolu duñ ko wax xabar naba moo gën a rëy amma yatasaaluuna ani nabayil azim borom bi daa wax ci suratu nisaa ne wa ida jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaau bi ñoom day bu amee mbir moo xam ne ñoom naa feq yi daa am mbir mu ne jalañ ci penc mi moo xam lu soxal kaaraange la muy amrun min al amni wala loo xam ne daa mën a indi ak ragal lu mel ne tey julli ñi doon xare ji yàlla dogal ñu gañe leen xibaar boobu du caagi dañoo war a jeg-jeg rek indi ko am na ñoo xam ne mën nañ caa far ragal fa ba tiit wala kilifa ga jiite woon xare ba rey nañ ko loolu tam ñëpp wuruñ cee jot saxee waaye dafa am ñoo xam ne dañoo am natt boobu mooy adaau bi dañ koy siiwal fasaas te day walaw radduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastambituunahu minhum xibaar yooyu dañ koy jël jox ko ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ wala ñu indi ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam su ko def ñoom ñooy càmbar xibaar bi ñooy xool ba xam lii ndax intérêt la ñu joxe ko ñëpp yëgandoo ko wala li intérêt mooy ñu nëbbu ko mu da nga daan dégg ci biir xare yi ñu rey ki jiite mais danañ dem ba xare bi jeex doo ko xam parce que booba dañ daan jëfandikoo laaye ji tey ji xoolal xibaar ni mu yombee am na ñoo xam ne si daanaka ci xibaar la ñuy yëngatu tasaare ay xibaar li mën a yàq cim réew kenn xamu nu mu toll. kon suñu Xaadim dafa mel ni li ngay gis lu mel ni militaire yi nga xam ne dañuy gérer seen i xibaar ba bañ nañ ko ba seen communication bopp nga xam ne kenn seen te génn ci armée wala yu mel noonu taxaw ci mbedd mi di bi ay xibaar kenn sañu ko dafa mel ni boo xoolee saar wi moom réglé na ko bu yàgg moom yàgg na dafa mel ni boo xoolee alquran moom yàgg na xoolal fata sabatu ak fata bayyanu na ngeen ko laablu na ngeen ko laablu xibaar bi nañ ko laablu ba xam wér na wala wérut nañ ko leerlu ci fiñ ko war a leerloo yëpp ndax léeg-léeg ab xibaar ñëw boo xam ne si boo ko leerluwut daal di koy jot li fa saasa rek mën nga yàq lu rëy rëy moo xam dalaa ñëwal jaarale ci sa whatsapp bi audio buñ la yónnee nga dégg ci nangam xoolal ma jox la misaal sallallahu alayhi wasallam dañoo xëy rek ñu tasaare ne dafa wàcc ay soxnaam xibaar bi tasaaroo ci biir dëkk bi Omar comme yàlla daa dogal Hafsa di doomam nekk ci kër ga dafa ñëw wérliku ko nekk yonte bi wuccu leen dafa ila ak ñoom ila mooy ñu def la loo xam ne si xëy na neexu la rek nga daal di fatu ñu def fatu ab diir waaye ci fatu googu mu fatu rek ñu siiwal ci ne maanaam wàcc na ay soxna waaye Omar gis nga ni moom dafa jëfandikoo laay ji mooy dafa def tabayun dafa ñëw kër sallallahu alayhi wasallam ne dama koo soxla yent bi ne ko mën naa jàll si mu leerlu nekkoon damaa dégg ñu ne da ngaa wàcc say soxna mu ne leen déedéet xool ko kilifa yëfi kilifa la def mooy ndekete suñ xaadi boo déggee ci moom dara te mu di jullit di sab xarit di sab soppe bu koy tàmbali di saare dégg nga li wax ne moom la xaadi defa ah dégg nga li ni Moussa moom la defa suñ Moussa moom la defa xamoy ti mooy tasaaroo bu tasaaroo yaa ngi weer sëñ Moussa yaa ngi weer suñ xaadim ci mbedd mi te loolu dafa bari loolu léegi torop jëkki-jëkki rek am xibaar boo xam ne dalaa dikkal rek li ci gën a garaaw mooy an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin xëy rek ñu gàddu seen i kuur gàddu seen i yet ñi gàddu seen i jeesi ñu ne dañuy am kuñ war a faagaagal lu tax daa wax nangam te moo ne loolee ñu ne moo ko wax day azzakaaw li sinaa mën na ko def waaw muy l'intelligence artificielle waaw léegi nii jamono ji lu wuur li ko gënoon a fedli ko tey la gën a fedli ko mën nañoo jekki-jekki rek sosol nit loo xam ne si ci ay jumtukaay lañ ko jaaree ba mel ne moo ko waxtawu ñu koy faagaagal ko fa tusbihu ala ma faaltum naadimin
wallaay bëri na ay problème yu bëree bëri yu am yoo xam ne la ko fondé du dara bay taal ay réew ak réew jaxase ay kër indi problème ci société bi te fekk information bu wérul moo ko waral wax dafa doy waar wax kon xam naa ne mbokk yi émission bi wax dëgg yàlla am doyaluñ ci xanaa waxtu yi moo na xaw a xooj rek saar wi itam jeexut xaajut sax nag wax dëgg yàlla am xëy na dañuy yemale foofu bu fekkee Cheikh Moustapha am na looy tàggatoo nga tàggatoo ko bu defee ñu jox seen Xaadim mu tàggatoo ñu tëj émission bi ba beneen jamono incha allah jazakumullahu xayran sëriñ Xaadim wax dëgg yàlla mubaadara bi moom initiative bu am solo la te mooy dundaat alquran ca nam wéree wallahi alquran karim lépp a ngi ci sëñ bi lépp lu ñu soxla ngir rek la sunu dundu bopp ak sunuy kër ak penc mi mi ngi ci alquran ca nam gën a rafete nam gën a sellee ak nam gën a yaatoo jataay yu mel nii day dundal xol jataay yu mel nii muy jataay alquran day dundal xolub jullit di defar penc mi kon dëgg waaw loolu laay junju maanaam boo gisee ma ne nañ jottali ko alquran ca nan ko war a jottali ko alquran du lu ñuy fowee alquran waxi sunu borom tabaraka wa taala la Abdullah ibn Mas'ud ba mu nekkee Iraq ci ay jamonoom Kuufa dafa bokkoon ci ñi gënoon a ragal di ragal waggar di wax ci alquran ba léeg-léeg nga fekk ci ñoo xam ne ay kuuy lañ ci xam-xam waaye dañu am réserve ci buntu boobu duñ ca wax ngir ragal moo tax léeg-léeg nga gis ci gisuwaay ñoo xam ne dañuy mel ni ñuy fowee alquran te fekkat amaana ñi lay topp nangami junni ñi ngi lay topp di la déglu lan moo tax ñu lay déglu mooy la nga wax ni da nga koy leerale waxi sunu borom tabaraka wa taala kon nit ki war naa ragal boromam tabaraka wa taala ba buy wax ci alquran mu wax ci ca lu wér ak lu mu xam te waxe ko noo xamante ni dafa dëppoog ni alquran di waxee lépp loo xam ne day jàdd yoonu alquran nga sori ko rawatina yow miy dugg ci buntu tafsirul quran al karim jazakumullahu xayran Cheikh Xaadim waaw sëñ Xaadim damay feddali rek waxe sunu Moussa Diop bi lu mel ni su fekkoon ne mi ngi yaatu ci sunu télévision yi mën na maa tudd sax ay télé yi nga xam ne moom la nit ñi gën di seetaan ci réew mi ñu bañ di tànn rek nit koo xam dañ ne daal ku siiw la waaye ñuy tànne ci xam-xam kuñ xam ne kii kat jonjoon ak téere bi daanaka dundam gépp ci la ko jeexal ñu boole ko ak ñeneen ñoo xam noona lañ mel ndax ñu ngi bari ci réew mi lool ñu fekk jataay yu mel nii buñ ca jógee rek nit dana ca defaroo ba faw nit dana ca defaroo ba faw ndax jataayu alxuraan dafa ànd ak leer jataayu alxuraan dafa ànd ak njub te moom dong mooy téere boo xam ne moo mën a jubal doomu aadama yi haada huda la yàlla wax lii ak njub la kon saa yoo xamee ne bëgg nañ nit ñi delluwaat fa saxaaba ya newoon démb ci weg yàlla weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam faaw ñu leen di indil alxuraan ñu koy tadaarus di ko jàngalante xoolal sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci mbooloo mu daje ci ab néeg ci néegi yàlla yi di jàng téereb yàlla bi ak di ko jàngalante la fa daje lépp ci ay tiyaaba la fa daje lépp ci ay ngëneel nazalat alayhim sakina dayoon na sa mooy xel mu dal wa ghashiyatuhum rahma yërmaane yàlla ñëw muur barab bi bu doon am balaan dañ ko muure waa barab bi nga yokku ca lan wa hafathumul malaika baatum xafa laa ko arab mooy wër goo xam ne lu rafet la li demee garab yi bu nu wëree tey wa xafafnaahuma bi naxlin la yàlla jëfandikoo ba tool ba yàqoo mu jëfandikoo o xiita waa sawar mu ne axaata ihum suraadiquha bokkuñu baat yi bu fekkee lii la wër dafa rafet dafa am mashhad bu rafet wa taral malaikata xaafiina wa xafathum malaika ñu yokkate ci lu am solo mooy yàlla nag di leen tudd fa moom xoolal loolu fan lañ koy jëlee mooy dañu toog di jàngalante alquran am na koo xam ne yàgg naa jàng saar wi waaye bay wutoon xel ci saar wi ñun bu ñu jàng sunu wirdu yow mii dañuy jàng rek di dem tadabbur te téere bi daf noo woo ci tadabbur daf noo bàyyiloo xel ci tadabbur afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afalam yadabbaru alqawla ñaata yoon la yàlla wax ndax du ngeen seetlu alquran kon maa ngi gën a woote waat ci
jataay yu mel nii ñu di ko baril buñ jëlee saaru yi boo ëllëgee ñu jëlaat weneen saar nit ñi dañuy mujj boo xasee am mos alxuraan dootoo bëgg a mos leneen wallaahi sëñ Xaadim jërëjëf loolu moo doonoon émission Ngombalaan ci ci doon dalal suñu mbokk Serigne Moustapha Diop Richard Toll ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ci jotaay bi barke bu beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jazakumullah assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.